asalaamaaleykum yéen ñi siiwul seen bi di Albasir TV maa ngi leen nuyu te leen ziyaare te di leen dalal jàmm ci seen bi Ousmane Sonko génnee na bind benn bataaxal ci page am Facebook am di ci xamle li nga xamante ni moom lay dund nii ñu teewlu rek Mouhalim Info mu jàllale ko. 30 auditeurs yu Mouhalim Info c'est urgent, Ousmane Sonko entame une grève de la faim. Président Ousmane Sonko jaare ci page Facebook am bind ca message bi ñu leen bëgg a baaxee muy wax ne kon jamono ji daal li mu nekk di gis ci réewum Sénégal daal mooy mbañeel ak itam wax du dëgg goo xam ñu ngi koy dëkk teg ci kawam ba tax kon daal nee na kon jël na dogalub résister. Ousmane Sonko ne li ko tàmbee tey ji ci dimanche gi fanweer fan ci weeru juillet kon tàmbee na grève de la faim daal di dakkal lekk waaye itam di woo mbooleem détenu politique réewum Sénégal itam ñu def ni moom waaye itam nee na itam mi ngi woowaat beneen yoon peuple sénégalais bi kon ñu resté debout maanaam daal jug taxaw résister ci complot bi nga xam ne ñu ngi koy def teg ko ci kawam rek. waaye itam Ousmane Sonko itam daal wax itam ne jamono ji du jamono joo xam ne ci lañ war a nag daal te loxo yi wala daal ci lañu wax daal toog di seetaan jàpp na ne daal fi mu ne nii victoire bi jege na li des rek kon mooy engagement peuple bi ñu jug daal gën a daal maanaam daal takku taxaw ngir jeexal lii nga xam ne si ñu ngi koy teg ci kawam te dem dara nekkul daal lu may bëgg koo faagaagal kon loolu kàddu